أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن صدودي عما سنة أو فرضا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا أحمد بن محمد بن حبيب الله خديم رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu di ndokkeel bokki jullit yi yépp niñ ko baaxoo amalee saa yu ñu egsee ci waxtu wi diiru weeru teddu sell wi nga xam ne ñu ngi ci nekk muy weeru koor. démb ci mujjantalu jotaay bi junjoon nañ leen jotaayub tay bii nga xam ne mi ngi war a aju ci jaamu yàlla gu màgg googu nga xam ne daa fu bokk ci ponki lislaam yi muy aj Makka. waxtaanu tey wi ci jaamu yàlla googu la jëm muy waxtaanee mbirum aj ak umra, li ci diine ak li ñu ci tàbbal te muy aada, li nga xam dañ ko dugal muy mu nuru aada ba nuru lu kooj jaamu yàlla gu réy googu nga xam ne lislaam moo ko wutal ay moo ko jàngale, wutal ko ay sukkandiku waay, wax nan lañ koy defee, digge ca itam lam ca diggee. loola yépp incha allah dinañ ci dikk ci loola nga xam ne jaamu yàlla gu sell la goo xam ne ndigalul yàlla la, waaye dinañ waxtaane itam incha allahu taala yi nga xamante ne xëy na tàbbi na ci biir jaamu yàlla googu nga xamante ne xëy na jamono ko indi wala àdduna bañ mujj def ko mbirum aada te muy ak jaamu yàlla ci cosaan. loolu mooy tomb bi ñu tànn tey ngir waxtaane ko, muy tomb bu am solo nag, ndax li tax ñu tànn ko bokk na ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci téere bu màgg bi di alquran dañ cee leeraloon ne digal naa leen ngeeni woor di sellal seen bakkan ndax ngeen jëlee ci ak ragal yàlla, waaye jëlee ci ak yóbbulu ab yóbbal boo xamante ne bu weer yi ca topp tey weeri aj bu ñëwee ngeen am yóbbal ba gën ca aj te mooy ak ragal yàlla. fa inna xayra zaadi at taqwa te la'allakum tattaqun la waxoon ne moo tax mu ñuy woorloo. kon bu ñu tànnee ngir waxtaane ko fii day ñi nga xamante ne war nañoo jublu ca barab yu sell yooya dana leen war a yitteel lool ngir ñu bàyyi xel bu baax a baax waxtaan wi ak ñun ñi nga xam ne yépp am nañu yéene mottali jaamu yàlla googu nga xam ne bu man gi amee day nekk lu war ci mu def ko. kiñ ciy àndal insha allahu taala ku ñu xam la ci barab bu mel nii, fii ci jumaa ji jaar na fi ay yoon, waaye ci barab yeneen yoo xamante ne barab bi yu ñu waxtaanee lislaam la, di waxtaanee yoonu murit ak wooteb Sëñ Tuubaa bi ku ñu fa miin la lool. tomb bii ñu koy jox itam tomb bu mu xam la ilman wa mumarasatan, bu mu xam la ci ndax niñ ko jàngee ci téere yi la ko jàngee, ndax boroom xam-xam la boo xam ne jàng na li ñu war a jàng ni yépp, jànge ne sax Arabie Saoudite, jàng ci dëkk bi fi ñu jaarale doomi soxna yépp ñu jaarale ko fa, waaye itam mu maarasar na koon ndax ci ndimbalul yàlla nekkoon na ku teewal Sénégal, réewum Sénégal, jiite consulat bu Sénégal bu nekk Jidda, nekk le consul général bu Jidda di Arabie Saoudite, nga xam ne aj yañ fa def ca jamono yam ko jiitee aj yooyu yépp bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ko doon jiite ak di ko lijjanti di ko toppatoo. kon la ne ca biir lépp dana ko xam, la nga xamante ne ñun ñiy diglu mën nañ ko caa xam te muy luy dimbale jullit ñëpp ci luy yëwénal seen jaamu yàlla googu, xëy na kon dana rot ci waxtaan wi ci lañ ca mën a xam te mat ko caa leeral. kon ki ñu dalal boroom xam-xam la, di ab diplomate, mooy koo xamante ne day yëngu ci wàllu jëflante réew yi, waaye itam diplomatie boobu mi ngi ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa maamam, doomi Sëñ Alaaji Baara la moom Sëñ Fallu, jiite commission bi nga xamante ne moo ne ci biir comité d'organisation lépp lu jëm ci wàllu relation extérieure, mooy jëflante gi murit gi di jëflante ak biti réew te day teewal murit gi fu bëree bëri. kon Serigne Cheikhouna Mbacké Alxaaji Baara moom la ñu àndal ci waxtaan wi, ñu bàyyi ko mu nuyoo te ñëw ci tomb boobu nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey muy aj ak umra, li ciy diine ak li ciy aada. Serigne bismillah. auzu billahi samiil aliim min ash-shaytaani rajiim
bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa taabiciina wa man tabiahum wahtada bi hadiyihim waxtafa athaarahum ila yawmi ddin. ñu ngi leen di nuyu di am mbégte ci teewaat fii tey ngir waxtaane fi tomb bu am solo boobu nga xamante ne kenn nattablewut fi mu toll ci lislaam di nag ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi lool ba yeggale yéeneem yépp yi nga xamante ne yéene na ko ba naalaat yeneen naal te lépp ñu ànd ko ak moom. li ñu wax ne moom lañu war a waxtaane tey muy aj màkka ci diggante jaamu yàlla ak yeneen aada yi ak phénomène yi nga xamante ne bi xëy na moom lañ ci dugal walla moo ci dugg. ma bëgg daanaka moom kon mel na ne waxtaan wi li ko tax a gën a jóg dëgg nekkut ci aljaanibul fiqhi rek donte mënuñ cee ñàkk laal tuuti ci xamle loo xamante ne bi tam sax xam nañ ko ba noppi waaye muy alxaj. waaye buñ ca jógee dinañ jéem a wax maanaam barab wàccuwaay bi nga xamante bi aj am na ko ci lislaam am ko ci jullit yi ci seeni jaamu yàlla. waaye dinañ waxtaane itam ci lu gàtt fi nga xamante ne bii fi la lislaam jaar dugg Afrique ba agsi fii ñu nekk ba bañ xam ne kat kon xaj yi boobu ponk la ci ponk lislaam yi. ak bu njëkk ni aj daan doxe ña njëkkoon di aji fañ daan jaar ak lañ ca daan jànkonteel ci lu gàtt rek ba war a yegg ci nag waxtaanee nag lenn ci njariñ yi nga xamante ne bii doon na yoo xamante ne bii gannaaw bi mu nekkee jaamu yàlla tam mën nañ ko cee am ci ay jeexitalam ci jullit yi. dolli ca nag waxtaane ci lenn ci li nga xamante ni xëy na mel na ne du ma ne sax dolli nañ ko ci waaye mel na ne dina am ñoo xamante bi ñu ngi ko ciy gis ndax loo gis lu nekk rek évolution bu nekk ba mu des lu bokk ci diine dina bari loo xamante ne na muy tàmbalee ak na muy mujjee day wuute day soree lool. waaye kon jéem a waxtaan ci défi yooyu nga xamante ne bii war nañ koo relever ak jéem a waxtaan nag ci maanaam buñ ko identifier ba noppi joxe ci ay misaal ndax yépp sax duñ ko mën a joxe jéem cee wax nag lenn ci li ñu yaakaar ne xëy na buñ ko defee rek jafe-jafe yooyu yépp ak doxalin yooyu yépp yi nga xamante bi dugg na ci dina mën a saafaraw. kon xam nañ ne li nga xam ne mooy alxaj mu aj màkka ruknun min arkaanil islaami xams jaamu yàlla goog yaram la ak alal ndax kenn ku ne xam na ne même ña fa dëkk sax jege fa buñ ko bëggee def dinañ jànkonte ak ab coono wala ay li nga xam ne mooy ay effort comme ni ñu koy def nag jànkonteel ci julli ak yépp waaye nit ku jóg tey dem ca jàkka ja rek julli ji ñëwaat ak jaamu yàlla la dina ci am effort ndax dina dox waaye xëy na benn fere mën na ko caa bañ a fekk waaye nag aj màkk moom ñaar yépp mënu cee ñàkk. ci kaw loolu mu laaj nag ay effort yu bari yoo xamante ne
te àddina bi yépp dañuy jóge ba fa gën a sori di ko def naka jekk ndax coono yooyu ak lañ ciy jànkonteel teewul jullit yi ci loo xamante ne bi dinañ ko leeral ci kanam laxasaayu nañ fexe ba xëntewoo di ko def ba yegg ci ñoo xam ne sax duñu yem ci farata ji nga xam ne mooy benn yoon rek waaye dañuy koy jéem di ko def ci ay yoon yu bari. loolu itam gis-gisu yenn boroom xam-xam yi ci ku ko xas def ba noppi na nga koy defaat ndax am yu gën a faral yépp dinañ ci def ay jàngat yoo xamante ne bi bu soobee yàlla dinañ ci jéem a indi ay leeral. li nga xamante ne mooy lislaam kenn ku ne xam na ne fi mu jaar bari na ba agsi ci ñun fii ci Afrique moo tax dinañ ci joxe ab tënk bu gàtt rek boo xamante ne dina wone ne kat donte wax yu bari wuute na yu jëm ci wax fi lislaam jaar ba dugg ci ñun waaye bi ci gën a rek maanaam ràññeeku wala yi ci gën a ràññeeku mooy ci yoonu maanaam xarna bu njëkk bi la lislaam dugg Afrique jaar ci commerçant yi marocain yi nga xamante li ci ëpp ñoo doon ñëw di ànd ak seeni cëgg di yaxantu ba agsi ci ñun diggante seen réew yooyu ak réew yi fi nga xam ne mooy Afrique gu ñuul bi ak ci càmmooñu Afrique bi. relation boobu dimbale na lool ci lu tax lislaam gën a gaaw a tasaaroo ci façon bi nga xamante ne bii façon bu gaaw la. ñu defe ne nag walla ñu wax ne am na ñetti yoon yoo xamante ne ñooñu daan yor seen cëgg def ay karawaan fa lañ daan jaar. bi ci njëkk dañ daan jóge fi nga xam ne mooy Trablus ba Fezzan. loolu ab région la bu nekk ci Libye. kenn ku ne tam umpalewut ne Libye googu am na fa ay wet yoo xamante ne bii la ëpp ci ña fa cosaanoo ay nit ñu ñuul lañ. loolu moo daan continuer ba dem ba Borno fi nga xamante ne bii mooy ci Nigéria la bokk. beneen yoon wi di yoon woo xamante ne tam moom itam Tunis la jógee dem ba Kano. ñetteel ba mooy nee nañ am na tam yeneen yoon yu sosuwaat ci yoon yooyu gën a tasaaroo dugg romb fu ñuy wax tuwaat di dem ba yegg Tombouctou. xam nga bu ñu nee Tombouctou rek kon mel na ne ñun yegg si na ci ñun booba ndax Tombouctou ci Mali la bokk te kenn ku ne xam na ne Mali ak Sénégal benn réew la woon. foofu itam ñu jógewaat fa léegi dem Kano. kon loolu wane na ne yoon yëpp wu ci jaar feneen itam dina dox ba yegg Kano. loolu dina wane itam ne bu njëkk li nga xamante ne mooy ay buuri jullit yi nekkoon foofu ak yëpp ñu njëkk a bari foofu ba nañ accès ba ci Moussa Mansa. kon xam nañ ne kon l'islam mi ngi dugg ci Afrique de l'Ouest foofu ma wax léegi fi la jaar. waaye am na beneen yoon boo xamante ne bi itam al futuhat al islamiya yi nga xamante ne bii Sayyidina Uqbat ibn Nafi' radiyallahu anhu def na ko. waaye mel na ne la ëpp ak tasaare lislaam ak potoxloom ci Afrique mu ngi jaare ci karawaan yooyu nga xamante ne bii moom la boroom marocain yi nga xamante bi ay julli lañu woon
doon jokkalante ak Afrique ci ni ko Cheikh Abdoulaye Bun Fodio waxee ci ak maanaam loolu moo tax mu law dox ba yegg ci buur yu bari sax daal di dugg ci lislaam tasaaroo gi nag daal di gën a sori mel ne Kanka Moussa moom nga xamante bi ñëpp xam nañ relation moom li nga xam ne mooy istiwaaram bi islaam duggee nag ci Afrique de l'Ouest ba noppi ba ñi fiy dëkk jullit yi ci boppam daal di feeñal nag seenu yittewoo gu mag gu ñu am ci mbiru aji te loolu dañ ko gis ci seeni bind yi nga xamante ne bii moom lañ daan bind danañ ko gis itam ci li nga xamante ne moom lañ daan def di ko jànkonteel ngir fexe ba di organiser aj ak la muy jafe-jafe ñu xar ci seen tànk tubéy ba ñu bari di ko def donte dinañ ci jànkonteel ay jafe-jafe yoo xamante bi dinañ ko wax ci kanam kon jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique de l'Ouest yàgg nañoo yittewoo aj ñu ngi wax ne bokk na ci yoonu aj yi gën a yàgg ci yi nga xamante ne bii mën nañ koo taarixal ci fukkeelu xarn bi ak benn ci la loolu nag tàmbulee dëgg-dëgg dafa daan nekk ay yoon yoo xamante ne bii kenn la daan doon daawuñ def ay groupe di fa dem kenn lañ daan doon ndax booba amuñ ay organisme yuy def loolu te moyens yi nga xamante ne bii mooy moyen de transport ak yépp itam loolu néewoon na kon loolu wane na ne kon jullit yi malgré loolu lépp daanañ yittewoo di dem di aji donte ci lim yu néew la daan doon ak itam kenn ku ne da nga daan dem ak sa bopp ndax amutoon benn organisation yoon yooyu nag ñi nga xam ne ñoo daan dem noonu di ànd ñoom dong am na jeexit yu positif yu am njariñ yoo xamante ne bi indi na ko ci tasaare ak lislaam ci Afrique de l'Ouest donte jànkonte nañ ci nag ak ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ne bii ndax loola moo doonoon seen première opportunité seen première occasion pour ñu jonjoo ak le monde extérieur ak bitim réew xamante ak yeneen jullit dajeek ñoom ndax bu ñuy dem dañuy jaar ci ay réew yu bari yoo xamante ne bii ay réew yu jullit la ñenn ñi sax ñi munta yegg sax am na ñoo xamante bi dañ daan yegg sax ba far toog foofa lang fa am fa njaboot ñenn ñi itam dinañ dem ba yàgg fa ba am fa njaboot doo ko jàll nee nañ am na ci ñoo xamante ne bii daanaka ki ñuy jàpp ne ba taarixal ko ne yoonu ajam moo gën a gudd bi mu demee ak ba mu dellusiwaatee nee nañ mën na fanweeri at kon loolu wane na ne li gën a tasaare sun yoon yi nga xamante ne moo fi nekk di booba ca jamono yu yàgg ya ak tijaani ak xaadiriya kenn ku ne gis na ne bari na ci ñoo xam ne bañ demee foofa ci aji lañ daje ak ña nga xamante ne bi ñoom lañ jële ci ñoom werd yooyu ba seen zawaaya yi nag daal di gën a tasaaroo ndax am na ci ku ñuy wax Cheikh Mouhamadul Amin Darame moom laa wax léegi fanweeri at moom yoonu ajam mat na ko ba mu demee ak bi mu dellusee relation yooyu nag dafa meññ ay xalaat ak ay gis-gis yu yees yoo xamante ne bii jur na ci ñoo xamante ne bañ demee ba ñëw kat gis nañ ne am nañ warugar wuñ am ci seen diggante ak seen diine am na ay laaj yuñ ci war a bay
ba tax na ñenn ñi sax yemuñ ci rek xalaat ko waaye dañoo daal di nekkat jar na sax ñu jël ngànnaay daal di tàmbale di jëflante ak lépp luy war a gàllankoor seen diine wala loo xamante ne bi moo bëgg a taxaw ci ba tax ñooñu yeggoon nañ ci sax ay jihaad musallax yoo xamante ne bii gis nañ ko te ñooñu ña ko taxawaloon gannaaw yàlla ci gis-gis yuñ gis yu bees yoo xamante ne bii ci yoonu aji wi lañ maanaam jànkonte ak loolu ba tax na nag loolu mu andi nag benn fiiraange gu ñi fi nekkoon di colonialiste yi nag daa di ne leen ñii nag nañ jóg ci seen mbir ndax lii kat bu dee ku dem rek ñëw daa di mel ne ku xaw a soppeeku am beneen taxawaay am beneen gis-gis la nga nangoon duutoo ko nangu ba mu jaral ñenn ñi sax ñuy war a jël ngànnaay di jaamaarloo kon war nañoo ci sàkk ay pexe ba ñooñu ci boppam duutuñ dem wala bu ñuy dem bi duutu bari yegg nañ ci sax ba maanaam teg ay condition yoo xamante ne bii day doon condition yoo xamante ne bii dañuy defe ne kenn du ko man ndax bokk na ci condition yooyu bala ngaa dem loolu sax ñu ngi koy def léegi ba tey waaye dañu lay seet sa wàllu wér-gu-yaram te bu leen neexee ñu ne la wéroo dañ lay fayloo itam lépp loo yor ci impôt loolu defe naa ne ñun am na lu ñu xam ci loolu ndax kenn nattaluñ ne jamono yi Cheikh Ahmadou Bamba nekkee Thièyène bañ ko bëggee limité ña fa war a dem yeggoon nañ ci sax ñu ne balaa kenn am autorisation pour dem da ngay fay lempo ba noppi kon loolu tam yoon woowu ndekete njëkki wuñ ko woon ci loolu ndax fekkoon na tam biñ bëggee gàllankoor nit ñi ci ñu bañ a aj loolu jëloon nañ condition yooyu ñuy dem nag mbir mi demee noonu ba xarn bi nga xamante bi mooy fukkeel ak juróom-ñeent lépp ci milaadi nag la ñuy wax maanaam bokkoon na ci ñu teg ay conditions yoo xamante ne kenn koo xamante ne bëgg ngaa dem aji boo xalaatee la nga ca nar a daj ak lam la nar a maanaam jëlal ci sa waxtu ak coono ak ci xaalis nga sax daal di fomm waaye teewul jullit yi ñoom continuer di jéem a matal conditions yi ca ña ko mën a matal ña ko mënut a matal itam bu ñu demee ba xam ne mënuñ ko léegi ñu daal di toog loolu moo tax nag tukki kenn bi daal di continuer di law ba tey di law ndax di nëbbutu ak di fexe ba dem rek ba bët li nga xam ne mooy charte yooyu ak conditions yi ak jafe-jafe yi nga xamante ne bii moom la ñi nga xam ne ñooy colonialistes yi tegoon yemuñ foofu rek yegg nañ ci sax sant ay ñi ñuy wax al mustasrixuun les orientalistes ñuy bind sax ci wal mbiru aj ay téere yoo xamante ne bii dañ ci doon décourager jullit yi ci pour ñu dem di ci melal aj ne du dara lu weesu rek ay maanaam rituel yoo xamante ne daanaka jëriñu dara te la ca am ci ay problème ak ay influence yoo xamante bi moom lañ cey jëlee du leen jural dara du yokk dara seen diine nga xam ne ñuy bind ay livre ngir doye dal aj ngir décourager jullit yi ci pour ñu bañatee dem ci li nga xamante ne bi mooy aj gi waaye loolu lépp teewul nag jullit yi dañoo continuer woon di aji benn ba nag bi ñu yeggee ci 1880 nag ak diggante 1880 ak 1900 ci la am nag ay
wopp yu metti yu tiis yoo xamante ne bii ay awbiya yu am ci yoon wi nga xamante ne bii loolu moo taxoon bindkatu orientaliste bu yées boobu ñuy wax Paul Marty bindoon na ci ab téeréem di wax ne léegi jullit yi ñu defee ne ñoom réussir nañ ndax jullit yi dégg nañ seeni wax ba tax amatuñ soxla ci aj fekk booba am na yeneen asbaab yu tax mbir mi wàññiku waaye du luñ ngañaay luñ am ñoom ci décourager jullit yi ba nga xamante ne bii nag ñëw nañ ba ci guerre yi ñëw moom itam te la jiitu loola bariwut ay maanaam document yu ñu am fii ci Sénégal ci fin de vingtième siècle yuy leeral dëgg na aj ga daan demee ci façon boo xamante ne bii dañ ko documenté guerre yooyu 1880 1886 amoon na guerre bu ñu Harbu Muhammad Ali contre ñi nga xam ne ñooy anglais yi 1890 France daal di tere nag li nga xamante ne bii mooy mu aj ci mbooleem colonie yi mu am yépp donc ci Afrique ne léegi bu kenn ajeeti waaw musuñ ko bëgg waaye gën nañ cee def ay jafeñ-jafeñ ba beneen guerre boo xamante ni itam guerre bu Muhammad ibn Abdullah al Mahdi moom itam ci Somalie 1896 ba 1920 ak guerre bi nga xamante ne bii la Éthiopie doon guerre ak italiens yi kon donte amuñ sax document yu bari yuy wax ci diggante boobu ci période boobu ci ak leeral gu leer ñun mën nañoo wax ne am na ay kilifa yu dëkkoon fii ci Sénégal ña gën a siiw ci yooyu mooy 1889 mooy aj gi nga xam ne moom la Alaaji Malick Sy ak Cheikh Abdoulaye Niass demoon moom itam 1890 ñoom ñaar kon 1889 ak 1890 ku ñaareel ki léegi dem nañ jaar ci géej gi romb Marseille ak Escandria romb xanaat Suez daa di dem aji nee nañ nag français yi jàppale nañ leen ci yoon woowu nga xamante ne bii ñu ngi ko doon def ba loolu non yoon woowu participer na ci encore ñoom ñu gën leen a xam seen tur gën a tasaaroo léegi ci àddina bi yoon woowu gën naa participer ci seen siiwaay ak xam gu ñeen gën a xam donc ci àddina bi loolu itam encouragé na yeneen kilifa diine pour ñu encore défier difficulté yi nga xamante ne bii moo ci am lépp jóg ñoom itam daal di dem aji 1893 la Ibra Almami en collaboration ci jàppalante gu mu jàppalante ak nag français yi bind leetar ci ki nga xam ne mooy secrétaire d'État ki adjoint chargé des colonies loolu wane na ne kon foofu lañ commencé nag ne administration bi française bi ne comme mënuñ leen a tere kon nañ ci jéem a dugal suñuy loxo ndax kooku moom bi mu demee moom français yi yebal nañ ko wala boog dimbalante na ak ñoom bañ ba mu dem ba sax nee nañ lam fere woon bi mu ñëwee mu ànd ak ku ñu wax boo Miqdaat
autorités français yi delloo nañ leen ko. En 1895 la sun yaakaar ci Ahmadou Bamba waajoon ne dafa bëgg a aji ca diir bu gàtt rek la jàmmaarloo ak français yi bañ jël ko yóbbu ko fi nga xam ne mooy Gabon ci comme ni ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana waxee ci téereem bi nga xam ne mooy Irwaa'u Nadim min asbi hubbil xadim. kon dina tam jaadu ñu tudd ne Sëriñ Tuubaa ci boppam doon na am na ay jokkaloo ay correspondance yu doon dox digganteem ak ñi nga xamante bi ñoo yor barabu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinal Munawwara. loolu am na ay correspondance yu ko firndeel yoo xamante ne bii bindoon nañ ko ca jafeñ-jafeñ ya bañ toll ci ay jafeñ-jafeñ dëgg-dëgg am lu leen jub si ci ay fitna jóge ca biir réew ma jëm si ci ñoom kooku defe naa ne leetar bi ñu ci bari gis nañ ko te xam nañ la nga xamante ne bii moom lañ ci doon ñaan di ñaan sëñ bi mu ñaanal leen ba fitna ji jëm si ci ñoom te ñépp xam nañ ko muy al fitna al wahabiya biñ jógee fañ jógee jëm bay bëgg a dugg Madina jamono yooyu la woon. kon bañ ca jógee ci niñ ko xamee ñun nga xamante ne côté scientifique bi rek lañ gën a mën a leeral waaye am na beneen côté baatin boo xamante bi ñun ñëpp xam nañ ko ci la Cheikh Modou Fadal ànd ak maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Bousso ak ñañ àndaloon ñëpp ak sëñ Moulay Bousso ak sëñ Tàkko Mbàkke ak ñeneen ñoo xamante bi sëñ Mayoro Fall ak Ahmadou Ndiaye Diop ak sëñ Ibrahima Dia lañ ànd daa di dem daa di aji. kon defe naa ne lam làmbool ak la ca ne ci ay kiimaan ak i xarbaax yépp defe naa ne du lu yees ci ñun li waral nga xamante ne ñoom ñu dem donc daal di ajali sëñ bi ndax kenn ku ne loolu buñ ci duggoon rek doy na temu waxtaan waaye comme loolu donc du gan ci ñun donc xam nañ ko nga xam ne kon la sëñ bi yéene woon donc nisér ko léegi defal nañ ko ci defeenu mat sëkk. kon 19e siècle ci boppam prix yi yokku xaalis amul crise bi am ak lépp ak itam ay bandi yu ne ci yoon yi bandi yoo xamante ne bii bala nga yegg Arabie Saoudite sax foo romb ña nga fa mais da nga daan dem ba dugg biir réew ma ñu la dogale loolu moom ba bu yàggul rek daanaka ay mën nañ ne ay lu matu sax téeméeri at donc pèlerins yi dañ doon jànkonte ak li ñuy wax addu kalpe nga xamante ne bii ñooñu sax bala ngaa yegg rek mën ngaa bala ngaa dugg réewu arab yi rek ñooñu mën nañ laa faagaagal boo dawee ba rëcc mën ngaa dem ba dugg biir Ijaas di naxantewaat di seet noo def ba jéem a rëcc kon loolu wane na ne kon mbir mu jafe woon la loolu moo taxoon boroom xam-xam yi nekkoon ci Andalus daal di dogaloon ca jamono yam mbir ma gën a tare ak wopp yeeg sécurité yi ne aj fi ñu toll maanaam léegi nekkatut lu war ci ñoom feek maanaam problème mu sécurité bi ak problème mu jafeñ-jafeñ yi nga xamante bi moom la ñuy jànkonteel jamono yooyu nag loolu nag wane na moo jur nag ba ñii dem bareetuñ le Sénégal ci jamono yooyu 1 million lañ woon 80% ca booba ay jullit lañ woon genn wàll gi ay jigéen lañ woon kon mu des maanaam ñi nga xamante ne bii mooy góor ñi presque man nga ne ay
400.000 képp lañu woon booba te it ñoom donc ñoo daan aji boo ci jëlee nag encore ay 10% ci xale yi ak demee noonu ñi nga xam ne ñoo njëkk a dem nag ci groupe ci ay nit ñooñu ay tukkulóor lañu woon yoo xamante ne bii maanaam comme ay guerrier yu maanaam donc rëccoon maanaam ci ay fitna yu am fii wala ñoo xamante ne bii tam ñi nga xam ne mooy colonisateurs yi dañ leen a notoon ba loolu juróon sax ay jàmmaarloo yoo xamante ne bii dañu leen daan fuglu di leen surveillance boo xamante ne bii loolu booba ko aj yombutoon 1937 tam nee nañ ci la Cheikh Ibrahima Niass daal di aj moom itam ci nag jàppaleeg autorité française yi nga xamante ne bii maanaam ñoom itam jàppale nañ ko ci buñ yëree téere bi nga xamante ne bii docteur Khadim Mbacké présenté woon na ko ci université Cheikh Anta Diop ngir am ci doctorat d'état en 1938 la njëkk a ràññeeku benn jigéen bu njëkk a aj 1938 la ñu di ko wax Rokhaya Gueye di sénégalaise dëkk Touba kooku itam ku bu ñu ko gëstoo dañ xam ne nañ 1938 lañ njëkk a dégg jigéen jóge Sénégal daal di aji kooku ku ñu wax Rokhaya Gueye la woon te donc Touba la cosaanoo ndax booba jigéen ñi daawuñ tukki te ànduñoo seeni mbokk wala seeni borom kër waaye moom mooy ki njëkk a ràññeeku ci luñ mën a def ci documentation ne moom moo njëkk a jóg jigéen daal di aji moom dong 1951 ci la Cheikh Sidil Muxtaar Cheikh Awa Balla rahimahullah aj moom itam 1951 aj googa mooy première aj moom itam bu Cheikh Mamadou Lamine muy suñu waajur daa di aj 1951 xam naa sax am na ci loo xam ne maanaam ki mu njëkk a gis xaw ma sori na am soriwuma ci aj googee ba mu demee ci aj ga maanaam bi mu ñëwee la ko fekk kon ku xool sama càmmoñ rek kon ñi ngi siyaare sëñ Mouhamadou Moustapha mu Cheikh Ahmadou Lamine mi ne ci suñu wet nee nañ aj googa 1951 ci boppam moom itam mooy jamonoom kon ñëpp gis tam moom Cheikh Ahmadou Lamine lim ajaat gannaaw bi ci ay yoon ba jamono yu mujj ci defe naa 1998 la ci luñ ko ñaan njaboot gi sëñ Moustapha mi ngi nii ñu ànd ñu ne ko ñu ngi koy ñaan daal na bàyyi ñu koy demal ak mu yóbbu waaye moom lim ci def xam nañu ñaan ko nangu la waaye xam nañu itam moom du ci taay du ko bàyyi bañ ko ñaanee loolu nag mu daal ñu koy may nga xam ne kon 1998 moom la mujj aji ba maanaam di yóbbu nag nit ñu bari ak ñu di ko demal defe naa ci tànk yooyu ci la Cheikh Modou Moustapha mi jaar ba gis nañ ne moom itam ci ñi ëpp lu ñu fay delluwaat di aju donc ci la bokk kon bu njëkk tam bi ñu commencé di organiser li nga xam ne mooy aj gi ci géej lañ daan jaar ñaari ligne moo amoon ligne boo xam ne Dakar Marseille dem Iskandriya Jidda mu Alexandrie ci Égypte bokk beneen ligne bi day jaar Canarias ci Espagne dem Tanger dem Iskandriya kon bu ci nekk ay semaine la daan doon ba mujj yàgg ñuy xaaj di jóge fii bato ba Marseille ñu mbaa Casablanca ñu jël fa avion
nga xam ne bu njëkk dañ daan dox dem ba yàgg ñuy jël géej ba yàgg ñuy jël genn wàll gi géej ba yàgg bu ñu yeggee fële daal di jël avion booba avion yi daw départ Sénégal ba mu yegg ci ni ñu ko xamee nii léegi nga xamante ne bis bu chaque aj Sénégal dañu commencé départ léegi ndax bi ñu amee rek li nga xam ne mooy indépendance lañ njëkk a teg benn li nga xam ne mooy commissariat général au pèlerinage te wala yooyu daan dem tam dañ daan jógee Marseille jaar Beyrouth donc daal di continuer kon loolu ñëpp xam nañ kon ni mu jafee woon ni mu mettee woon ak fi nga xamante bi fi la mujj léegi kon waxoon nañ ne li nga xamante ne bi moo gënoon a tar mooy yoon wi ak insécurité bi waaye lépp teewul ak colonialiste yi nga xamante ne bi itam luñ daan man ci décourager nit ñi teg leen ay sart ñu di ko def ba loolu andi woon kenn musta jël aj organiser ko ci mbooloo lu dul bi ñu amee li nga xam ne mooy indépendance ñu doog a teg li nga xam ne mooy commission bi kon loolu rek day wane ne kon taarixu xaj ci bu njëkk ba ci sénégalais yi donc foofu la jaaroon léegi nag mu des li nga xamante ne mooy jeexit yu bari yoo xamante ne bii ndax bu njëkk liñ doon wax noonu ci ay jeexit mooy jeexit yi ña fa dem xëy na xam lu bees ci seen diine dikk amaat ay xalaat yu bees ba colonialiste yi di leen bundu xotaal ndax xam ne kat lii su continuer su wéyee menace la ñu doon ci ñoom waaye l'islam dafa maanaam bëgg ndax buñ fekkente ne bii aj juróomeelu ponk la ci l'islam ci ku ko man mu soññee ci nag ndax ci jëf yi baax yi nga xamante ne bii dañ koy jaamoo yàlla donc ci la bokk bu gëm yàlla gi jàllee ak yeneen ponk yu ko jiitu yépp bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne mooy jaamu yàlla yi gën mooy xaj wal bu gëm yàlla jàllee ak jihaad fi sabilillah kon xaj yoon la woo xamante ne bii day bijji jëme ci ak njéggal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man xajja falam yarfus walam yafsux yarja ka yawmi waladatu ummahu képp koo xamante ne bii dem nga aji te fa woo fa caaxaanoo fa mel na ne booy dellu da ngay mel ne bi la sa waajur di doog a jur ci ak set ci ay bàkkaar yàlla daa di wax ne tam encore inna awala baytin wudi'a linnaasi lalazi bi bakkata mubaraka wa hudan lil alamin fihi ayatun bayinatun maqaamu ibrahim wa man daxalahu kaana amina wa lillahi ala naasi xajjul bayt man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ganiyyun anil alamin al imran aya 96 97 97 yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di wax ne ku aj te caaxaanoo fowoo donc mel na ne dellu nga ci comme bala sa waajuru jigéen juree njariñ yi nga xamante ne bii nag mooy jóge ci aj day delluwaat ci ñépp ci aw yiw ak itam bokk na ci dépenser ci yoonu yàlla ak yittewoo mbirum
jullit yépp ak itam jàppalante ci ngir yàlla ak itam woote donc jëme ci yàlla digle lu baax aaye lu bon baril ay julli ay salaatu ala nabi ay askar ay sikr ba ngir yaakaar am li nga xamante ne moom la yàlla dige ci koo xamante ne dem nga aj nga wër nga li nga xam ne moom mooy kaaba gi def nga manasik yépp la ca yàlla dige nga am yaakaar ci loolu kon aj bokk na ci jaamu yàlla yi gën a kawe yi gën a màgg yi nga xamante bi yàlla maanaam digal nañu ko ñu di ko def ñu tudd ko ci alxuraan ci ay côté yu bari wa atimul hajja wal umrata lillah suratul baqara 196 li nga xamante ne bi itam mooy mu objectif mooy algaaya min al hajj wéetal yàlla jaamu ko jaamu gu sell dundal maanaam li nga xam ne mooy tudd ko bi talbiya wa takbir màggal ko kàbbar ko sant ko sàbbal ko ñaan ko sori nag lépp li nga xamante ne bi mooy allahu wa rafas wal maasi wal munkaraat min al awlaax al aqwaal te sori lépp loo xamante ne bii luy mën a yàq loola la wala lu la cay déwiye ci mbóoti xaj itam encore bokk na ci ne tarbiya dina gën a ndax ñu bari dañ koy maanaam kii umpule boroom xam-xam yi dañ ciy soññi lool ndax zikr bokk na ci jëf yi ëpp importance ci aj yi mooy zikr uskurullah indal mash'aril haram maanaam loo wax rek mu ne uskurullah am na benn diggante bu gàtt boo xamante ne bii lu gàtt-gàtt yàlla santaane fa ne fa zikrullah ci lu mat juróom ba juróom benn ne anam yu wuute donc ci alxuraan kon wone na ne dafa am ay manasik yu ñu war a def waaye manasik yooyu boo ca génnee lépp la ngay def ci tawaaf ak ci ihraam ak la ca war lépp suñ place bi du fu ñu donc mën a xóote ci yooyu waaye li ci ëpp importance mooy bu la lépp jàllee la ngay def ci ay dem Arafaat dem Musdalifaak dem Munaak dem lépp ba pare la ci ëpp importance da nga xam ne mën nga ko saabu ne mooy zikrullah mooy tudd yàlla qul sadaqa allah fattabiu millata ibrahima xanifa wa ma kaana min al mushrikin inna awala baytin wudia linnaasi lalazi bi bakkata mubaraka wa hudan lil alamin fihi ayatum bayinat maqaamu ibrahim wa man daxalahu kaana amina walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istata'a ilayhi sabila fa inna allaha ganiyun anil alamin surat al imran 95 97 yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bi muy aj la def xutbaam bu siiw boobu kenn ku ne xam na ne ci adam fukkeel mi la aj moom lañ tuddee li nga xam ne mooy xajatul widaa bokk na ca lam doon wax maanaam képp koo xamante ne bii mu ne yéen jullit yépp ayyuha naas inna la kataba alaykum xajj fa xajju yàlla farataal na ci yéen aj na ngeen aj fa xiila ya rasulullah afi kulli aamin fa qaal alxajju marratan waxidatan aw yani alxajju marra fa man zaada fa huwa tatawu bu njëkk bi rek mooy farata ji mais loo ci dolli lu nekk léegi tatawu la ci kaw loolu fa huwa furida marratan fil umr benn yoon
fa ma zaada ala dalik fa huwa tatawwu ala rijaali wa nisaa ci góor ak jigéen ñépp ñi ko man loo ci dolli rek lool la. léegi am na ñu gis ne niñ ko soññee ak niñ ko waxee même bu yoon woowu jàllee itam bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg yi nga xamante ne maanaam dangaa war a fexe ba di ko def lu bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na nee na al umra ila al umra kafaratun lima baynahuma wal hajjul mabrur laysa lahu yaani jazaa'un illa al janna muttafaqun alayhi ala sihhati. kon lii day wane ne farata yeeg naafile yeeg yiñ ci def yépp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man xajja hadal bayt falam yarfus walam yafsuq mel na ne dellu na ci ba ko ay waajuram juree. loolu nag kon day wane ne mu am borom xam-xam yu ne ak lu mën a xew xëy na léeg-léeg mën naa am ay urgence yoo xamante ne bii ay urgence yu mag lay doon ba ñenn ñi sax du gis ne yow soo ko xasee def rek am na yeneen priorité yoo xamante ne ci nga war a maanaam gën a bàyyi xel. am ñu ne déedéet boo loo feeg yaa ngi koy man donc te jalgati woo loolu bokk na ci priorité yi. ba mu des nag nga am xëy na ay jegeñaale wala ay mbokki jullit yoo xamante ne bii soxla nañ loo xamante ne xëy na munta weesu jamono yooyu te yow la nga yor am na ci borom xam-xam yi koo xamante ni gis nañ ne waajoon na ba def lépp gis ku ne ci aajo ne ci tiis coo xamante ne bii mu daal koy jox lam yor lépp daal di wàññeeku. waaye kenn ku ne ak fa nga toll waaye daal du loo xamante ne feeg yaa ngi koy man daal nga di ko def tam bañ rek ne def naa farata ji kese léegi foofu laa yem bañ jëm ba ne ñeen déedéet. bu amee soxla nag soo war a dimbali jullit yi li gën mooy nga dimbali leen ko te bàyyi ba beneen yoon. ñeneen ñi ne nag am na foo xam ne su fa àggul moom ba tey nga def ca la nga man te continuer di fexe di aji toujours ci na nga ko mane. ci kaw loolu nag diggante jaamu yàlla ci li yàlla farataal doon loo xam ne lu ñu war la, lu ñu war a ànd ak yéene la. waaye li nga xamante ne bii loolu maa ngi ñëw ci li tax mawdu bi jóg li ñu doon wax lépp lal taay la woon diggante li nga xam ne mooy jaamu yàlla ak aada wala ay coutume wala ay loo xamante ne daal ñun ñoo dem ba gisee ko noonu léegi ñu du ko defee noonu. liñ ci wax nii ak liñ ci diggee buñ ko seetloo ba settantal ko képp koo xamante ne bi ca départ ba xam nga li la tax a jóg, xam nga la ngay wuti, xam nga la nga bëgg a am, boo sukkandikoo ci addis boobu nga xamante bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku aj fowoo caaxaanoo sànkoo sa waxtu mel na ne dellu nga ca bala sa waajur juree te itam aj gu nangu moom dara amul fayam lu dul àjjana. ñu gis ne comme dafa nekk loo xamante ne bii mi ngi jóge ci jafe ba yàgg mu mel ne lu yomb, nit ñi dem ba am li nga xam ne mooy habitude, ñi am di dem ñi amul ñu leen di demal, moo tax ñu dem ba dugal ci
yeneen phénomène yoo xamante ne bii dalay dévier ci li nga xam ne moo war doon sa objectif jaamu yàlla goo xam ne ci jaamu yàlla yi gën a màgg lay doon nga jóg jëm ca kooku ku ci fakk lu tuut tuut rek mën ngaa bañ a xam li la yëkkati mën ngaa bañ a xam fa nga jëm mu yomb la ba ëpp itam mën naa tax nga mën cee dugal yeneen yoo xamante ne bii yu ànd ak àddina la te su boobaa mel na ne da nga sonn mel na ne da nga ñàkk sa xaalis mel na ne da nga sori sa njaboot mel na ne da nga jànkonte ak ay risques yu bari yoo xamante bi wala iyaasu billah lépp ak neen lay doon ñu gis ne loolu tax na yomb gi mu yomb léegi tax na nga gis ñu ci dugal yëfi àddina yu bari da nga gis sax am na ñoo xam ne moom carrément dañuy xamle ne même buñ manqué sax ponk bu mag garaawut ci ñoom kooku donc du problème ndax li leen tax a jóg mooy xëy na dañoo fa dem ngir yaxantu wala ñu am lu ñu fay wuti wala ci àddina tey nag loolu képp koo xamante ne bii màng nga wala nga gàddaay jëm ci yàlla kooku sa gàddaay googu la ci yàlla la jëm képp ku gàddaay ngir àddina wala nga jóg ngir àddina sa yoon woowu ma nga jëm ca yow la ngay wuti kon am na ñoo xam ne ba tey aj moo leen yëkkati mais am na ñoo xamante ne bii itam xëy na aj yëkkati na leen ñu am diversion mais am na ñoo xamante bi aj yëkkatiwu leen loolu nag andi mu dem ba bëgg a nekk phénomène boo xamante bi ay lieu de rencontre rek lay bu banal boo xamante bi comme bu njëkk bañ daan dem ca dëkki taax yi gën a jege ba yàgg ñuy génn di dem ay Las Palmas wala ñu dem Paris ñu jaawale ne dëgg la donte sax la nga daan jël di ko demee foo xamante ne xëy na daray yàlla nekku fa lépp àddina la nga déwiye ko di ko demee foo xamante ne bii lépp yàlla la luñ gërëm loo la luñ sant la waaye loolu da ngaa war a fexe ba mu bañ a am diversion muy changement de destination et d'objectif mais bu dee destination bi rek moo changé waaye li nga xam ne mooy objectif bi changé wut loola musiba mu rëy la am na ñoo xamante ne li leen tax a jóg di moo xam ci aj gi la wala ci umra comme li ñu wax ne umra donc ilal umra loolu mooy aj gu ndaw liñ ci liggéey day kafaaraal far bàkkaar yi nekk seen diggante kon nekkul lu tuuti am na ñoo xam ne sax dem nañ ba seen yaram mayatu leen ñu aj waaye dañuy fexe ba umra ji kon ñaar yooyu mënoo leen a dissocier yépp am importance yépp a màgg fa yàlla am na ñoo xamante bi nag yegg nañ ci dévier wuñ changé wuñ destination kese maam destination kese lañ changé waaye changé wuñ objectif dañuy dem ngir célébrer benn anniversaire wala bis bu ñu rencontré woon wala bis buñ bëgg a fàttaliku wala nangam ba tax duñ def sax seen yitte ci matal wala ñu jox àq barab bi nga xamante ne bii moo leen tax a jóg bu ñu fa demee ña nga ca selfie ñu ngi seen live parce que ndax nit kuy wax lu am njariñ wala nga dégg lu am njariñ nga di ko génnee wala ngay wax lu am njariñ pour ñeneen ñëpp mën cee jot comme ni ñu def nii toog fii nga xamante ne bii ay junni nit ñoo xamante bi mënuñoo teewandoo fii ñu ngi koy suivre loolu taxut ñuy wax waaye déedéet li tax ñuy wax mooy la nga xamante bi nga ay caaxaan moo leen tax a jóg ay wone woo leen tax a jóg ñenn ñi dem ba yegg amuñ benn objectif bu dul tam encore maanaam dem ngir wut loo am dégg nga lu ne yaa ngi koy dugg fu ne yaa ngi koy partagé bu ñuy julli sax yow dégg nga maanaam xamoo la ngay julli yegg nañ ci sax ba phénomène bu bees am boo xamante ne bii maanaam am na ñoo xamante bi la ñuy wax ca seeni selfie
donc ci lañ yaakaar bu ñibbisee donc mën cee dund ba waxtu wi ñëwaat kon loolu am na ñoo xamante bi caaxaane leen tax a jóg am na ñoo xamante ne bi maanaam jaamu yàlla leen tax a jóg mais am na ñoo xamante bi lañ cay rax bu doon noonu dañoo nekkat dem ci réewu tubaab yi doo fa gis lu baax doo fa fekk lu baax bala ma koo def ma ànd ak sama njaboot wala ma ànd man dong te comme yàlla may na ma ko ma war a def vacances loolu mi ngi am de plus en plus am na ñoo xamante bi dematuñ ci seeni vacances bu njëkk yàkkamte nañ mu jot bañ jël seen njaboot dem France yàkkamte ñu mu jot bañ dem Las Palmas wala dem feneen wala ñu dem Amérique déedéet dañoo changé ñoom destination changé objectif mais am na ñoo xamante bi destination képp lañ changé comme fee la nit ñi gën a bare léegi te itam fa la réseaux sociaux yi gën a doxe fa nga mën a gën a partagé fa nga mën a gën a maanaam waxe lu baax ñi nga yaakaar ci ñoom loolu ñuy lu ñu war a moytu te solution bi moom mooy delluwaat ci xam li ñuy def lan la xam li ñu tax a jóg lan la xam fi ñu jëm lan la ba booy jóg doo nekk rek koo xamante ne bii da ngay jóg ngir ne man lii nga xamante ne maanaam moom laay def dama koy def pour donc simple passe de temps parce que barab ba gën naa màgg loolu ñun nag yàlla dañoo def ñuy ñoo xamante ne bii ay ñu spécial lañ ndax Sénégal dafa bari ay phénomène yu fi xew yoo xamante ne ya ca gën a doon dëgg ya ca gën a maanaam doon ngir yàlla dong fi ñu toll ñoo ci gën a tumuranke kon nag boroom xam-xam yi am nañ cër bu mag ci di gën a ñaax nit ñi di leen gën a xamal seen diine di leen gën a xiirtal ci li nga xamante ne bi mooy li leen di gën a maanaam dëppale ak objectif yi nga xamante ne bi maanaam mooy al maqasid yaani as saraya kon defe naa ne li ñu amoon ci wax ji waxtu la donte am nañ lu bari loo xamante ni sax bëgg na mën nañ ko waxaat waaye lu ci bari defe naa ne négligé wu ma benn ponk boo xamante ne bii xëy na junjuma ko li ci des boroom xam-xam yi ñu ngi fi ku ci am waaw kon kenn ku ne xam na ne am na réew yoo xamante ne nit mën naa faa dund ba xëy mënatoo ko te doo mën a aj ndax da ngay biñ defee li nga xam ne mooy organisation bu munasamat taawun al islami te loolu amoon lu taxoon ñu def ko ndax dafa am réew jullit yi ñoo xam ne ay millions yi maanaam daanaka jege nañ junni million ñenn ñi juróomi téeméeri million ñenn ñi nangam mu ñu bari waaye boo xamante ne bii bu ñu bàyyi woon rek ku mën a ñëw kon duñ fa xaj loolu moo xew nii fi mu toll nii jamono yi fi ñu gënee ubbee mais aj moom boo gisee ñu tëj ko ba tey loolu moo tax ndax dañoo dajaloo waxtaan ne réew mu nekk téeméer bu ne fukk lañ ca war a jël ci population ba boo amee 1 million par exemple maanaam 10% donc téeméer bu ne fukki nit population bi nu mu toll téeméer bu ne fukki nit ñoo ci am droit dem aj ñu d'accord ci parce que booba gisoon nañ ay réew yoo xamante ne bii ñoom lañ daan indi ndax jege nañ fa jege goo xamante ne bii te bari nañ bari waay bi goo xamante ne bii maanaam bu ñu ñëwee nag problème yi di am manifestation yi am coow di am fa lañ jaar nag ba ne nag kon léegi dañuy def réunion waxtaan ñu ne réew jullit bu nekk téeméer bu ne fukk ngay ñëw
ñun Sénégal ñu am chance duñu yegg ci sunu maanaam ñiy bëgg a dem ñaare sax du mat ndax fi ñu toll nii ñi ngi toll ci 11.860 12.860 mooy quota Sénégal ci kaw dañoo yéex a def li nga xam ne mooy actualisation bi ñu war a def parce que loolu bu ñu defee recensement population bi léegi da ngay war a joxe comme Sénégal par juróomi at lañ koy def te defuñ ko woon ba bi ñu defee bu mujj bi fekk na mbir mi fees gën a xat nangootuñoo accepté ne fi ñu toll dugal nañ normalement Sénégal 18 000 la war a am fi ñu toll ndax 18 millions lañ waaye comme mbir mi tar na mbooleem ñi nga xamante ne maanaam seen population yokk na bu njëkk c'est automatique boo joxee kayit yi nga xamante bi Nations Unies visé na ko wane na yow sa population lii la dégg nga seet nañ ko ñu yokkal la waaye nag ay atan gi yokkatuñ ndax dañoo dem ba barab ba feesaay boo xamante ne bii mënatuñoo maanaam accepter lu ëpp loolu waaye loolu ba tey ñu gis ne Sénégal néew na lu aj di ñëw ñëpp quota bi dina des 1000 wala mu des 2000 wala mu des nangam loolu li ñu jural mooy ku bëgg a dem Mauritanie gii ñu nekk rek gii ñu dendal rek Mauritanie gii ñu dendal rek ña fay bëgg a aj donte ñu ñoo leen ëpp moo ëpp li ñu leen jox da ngay bindu ba pare ñu def tirage au sort bu sa tur génnee nga xam ne yow da nga naan xante woo yow am xaalis kese wér mën a dem tuxulaa man dem aj boo demee Tunisie noonu boo demee Maroc noonu dem Égypte noonu mais comme Sénégal ñun yàlla baaxee nañu li ñu am ko si néew li ñu bëgg aj mooy contradiction bi encore li ñuy musuñoo dem ba ëppal lu dul léeg-léeg rek comme daaw jéeg ndax yàlla baaxee na ma ñetti at ma supervisé fa aj gi foofa xam la fay xew mën naa ne 2023 kese lañ njëkk a am problème ci débordement quota boo xamante bi finalement lijjanti nañ ko ñu accordel ñu ko ñu yokk ko maanaam ba ndax naroon na am jafe-jafe yoo xamante ne bii su bu ci kilifa yi doxutoon bañ jàpp leen ci waaye daal ndax loolu xëy na benn problème la woon d'organisation mais li néew na daal nga gis koo xamante ne dina bëgg a dem te mënut a dem wala boog lu tuuti lay doon boo dikkee da nga yeex a ñëw après ñu ne jeex na wala nangam mais moom système mu maanaam tirage au sort donc bi nga xam ne automatique la dégg nga moom Sénégal defuñ ko kon loolu wane na ne kon Sénégal yàlla baaxee nañu ba ñaare 99% wala 98% ci ñi bëgg a dem ñëpp dañuy dem loolu indi ci ak yombal moo tax réew moomee nga xamante bi fa la autorité yi nekk ñu ne comme aj donte Sénégal ñun xamuñ jafe-jafe yooyu nañ tijji li nga xam ne mooy umra bi am lu ñuy wax vision 2030 boo xamante ne bii nguur ga fa nekk loolu lañ def ñi ngi yokk nag jàmbaar lañ wax dëgg yàlla ndax ñi ngi yokk ñi ngi yaatal mais lu ñu yokk lu ñu yaatal Màkka jàkka ji mën nañoo yokk étage Madina mën nañoo ubbi mën nañoo yokk mais dafa am foo xamee ne fi nga xamante ne bii mooy Arafa ak Musdalifa donte ñëpp duñ fa daje ak Muna gi nga xamante bi ñëpp dañ fay daje ak Arafa espace bi mënut a yokk mënuñ koo yokk te xajatuñ fa dañ doon seet naan benn pèlerin bu ne dégg nga 90 centimètres ngay am nga xam ne doo am mètre bu njëkk ay 1,50 m la woon nekkoon na 2 mètres wala 1,50 m dem ba léegi niñ ko séddalee ci réew mu nekk la nga am ci quota bu ñu ko dajalee fi ñu toll mujj na kenn ku ci nekk 70 centimètres képp ngay mën a am ci yaatuwaay xam nga guddaay bi moom comme nit ki nu mën toll mais yaatuwaay nga xam ne mel ne nit ñi dañu leen di parquet donc boo xamante ne bii loolu nag ñi ngi xalaat ne dañuy jéem a seet nu ñu mën def ba en hauteur
ñu yokk ko mais feeg ñuy trouver solution fi ñu toll am na ñoo xamante fi ñu toll ci aj gi dañuy jóge Màkka directement duñ jaar Muna dañuy dem Arafat ndax def nañ ay ifta yoo xamante bi wax nañ ne comme jafe-jafe ñi am na ngay dem Muna wàcc ñëpp wàccandoo Muna donc dem Arafat léegi ci ak yombal maanaam li anal mashaqa tajlibu taysir moo tax ñu ne kon léegi ñëpp ñu ci bari am na ñoo xam ne ba tey ñoom duñ ko def mën ngaa jógee rek Màkka dem Arafa ba ñëw doo ko ñëw Muna yegg nañ ci sax am ñoo xamante ne fi ñu toll Muna mën duñ faa nekk dañ leen di wutal ay campement ci naan fu ko jege mi ngi ci biir Màkka yu demee noonu ngay dem di sànni ji donc di ñëwaat loolu lépp nag li ko waral mooy faaw ñu tabax ay xayma yoo xam ne ci en hauteur parce que kenn ku ne gis na ne moderniser nañ yaatal nañ def nañ mais pour problème de sécurité ak maanaam kenn déggatu fa ay lakk yu metti kenn déggatu fa ay kii waaye li ñuy étudier mooy ndax fi nga xamante bi du am tabax yu fixe maanaam mën nañ koo def ba nit ñi mën a nekk ci en hauteur am na fa ay quelques yoo xamante bi noonu la mel ñu du ko essayer mais loolu moo waral nag ba tey mënuñoo tijji aj gi tijjiin woo xamante ne bi waaye ñun lépp teewul Sénégal moom bokkul ci jafe-jafe yooyu ndax néew na ku bëgg a aji sa condition bi mat dégg nga donc te ajoo yeneen réew yi automatiquement da ngay dugg ñu def tirage au sort ndax buy soxlaa 20 000 personnes 100 000 lay bindu buñ soxlaa 10 000 50 000 lay bindu bu ko defee nag ndax Mauritanie ñun ñoo leen ëpp mais ñun problème bi ñu am ñoom maanaam mën ngaa toog 50 ans dégg nga doo aj mën ngaa dund ba faatu doo mën a aj kon loolu xéewal la goo xamante ne bi waruñ ko fooyee dégg nga dañoo war a fexe ba képp kuy jóg te bis mën naa ñëw encore donc mu jafee noonu la la tax di yëpp nga jóg ngir yàlla comme ni ma ko waxee changer li nga xam ne mooy destination changer objectif ndax umra ak aji moo tax ñu ubbi umra bi ñi nga xamante bi xëy na amuñ possibilité pour aji ndax am na réew yoo xamante bi boo juddoo rek lañ lay defal lu mel ne ab assurance di la ko fay di la ko dencal ci assurance boobu 50 ans la jëm bu 50 ans yi matee yow booy aj doo fay dara ay Indonésie ak yu demee noonu ñoom noonu la ñuy def mais nit ki mën naa dund 50 ans yi ba 50 ans yi jeex xaalis bi nekk fa te du man aj ndax turam du génn dëgg la Sénégal jàppalante bari na ñaata nit ñooy aji te ñeneen ne leen di jàppale ndax mënuñoo aji gis nañ kilifa yi jël ay fukki nit ak ay téeméeri nit dégg nga kenn ku ne nga dimbale sa mbokk dimbale sa mbokku jullit dimbale sa xarit mais malgré loolu lépp dégg nga xamante ne bii kon ñun war nañoo sant yàlla loolu ba tax boroom xam-xam yi gën a waxtaan ak nit ñi nga xamante ne bii dem nañ ba bëgg koo def simple tourisme dégg nga di fa nekk di organiser ay yoo xamante bi ci yeneen réew lañ ko waroon def maanaam ay anniversaire ak yu demee noonu kooku war nañ leen a yàpp loolu rôle borom xam-xam yi lañ bañ xam ne kat aj dafa bokk ci ponk l'islam yi aj dafa doon occasion opportunité boo xamante ne bii ci jaam yàlla yi gën a mag aj dafa doon loo xamante ne bii donc wala barab yooyee kenn waru ko caaxaane ba tax na ñu changer seen comportement ba képp ku bëgg a jóg wala loolu daal la yëkkati wala maanaam mun naa la yëkkati nga yóbbalu ndax wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa ba nit ñi mën a am yóbbal boo xamante ne bii ne doon yóbbalu ragal yàlla kon donc defe naa ne bi ñu siyaarawaatee suñ kilifa yépp yi ñëw ci gannaaw bi ak ñi fekkoon tàmbali bi di jéggulu te xam ne xëy na bu amee benn rëq-rëq yéene ji kawe woon na loolu xëy na doomu aadama moo demee noonu di santaat yàlla nag encore bi ma mën a bokkaat ci liggéey bi nga xam ne defe naa ne ëpp na fukki at wala mu jege ko bi ma fi mujjee daaw rek waroon na ma cee bokk mais bañ demee ba ci dernier moment ci liggéey yi ma nekkoon tax na
ñu mujj waajal ko jox ko keneen moom itam mu doon ci domaine affaire finance islamique bi nga xamante bi sama xam-xam xaw naa màcc jëm ci loolu. moo tax kon ma sant yàlla ren bi ma mbokk yi waa Moukhaddamatoul Khidma ma di leen sant nag di leen gërëm te di leen xamal ne liggéey bi ngeen nekk ñëpp ngeen ci wuutu kon nag kenn ku ci nekk la nga ca war a farewoo boroom xam-xam yi dañoo war a ñëw sotti seen xam-xam boroom doole yi maanaam indi seen doole ndax liggéey la boo xamante bi ngir yàlla moo tax ngeen di ko def te am na ci loo xamante bi xam-xam la am na ci loo xamante ne bii doole la am na ci loo xamante ne dem koom-koom la te ñëpp ngeen ci wuutu kon ma di leen sant ci xalaat ngeen ma xalaat sama jëmm ju doyadi ji ak sama xam-xam bu gàtt ba boole ma ci li nga xamante ne bii mooy waxtaan wi kilifa yëpp toog ma leen jéggalu ndax waru moon a sax yëkkati sama kàddu seen kanam waaye gannaaw bi ñu ci amee seen digal ñu ñaan yàlla Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu gën fee yàgg te wér ba yeggale naaram yépp yéen waa Moukhaddamatoul Khidma nag ak mboolem kuréel yi nga xamante bi ñooy liggéey ci yoon yi liggéey ci lislaam yàlla gën leen defal tawféex yàlla gën leen a may kàttan ba lépp li nga xam ne mooy seen participation ci yoon wi ci lislaam yàlla gën leen koo jàppandal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Cheikhouna Mbacke Alxaaji Baara Fàllilu ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ne amal nga ko ci tomb bi nga xam ne tànnoon nañ ko jox la ko ni nga waxee ci mujj ci ne waa daayira bi dañ la tànn ci biir boroom xam-xam yooyu ngir dénk la tomb bi waaye thème bi ni nga ko jàngatee wane ne juumuñ ci tànn gi ndax li nga ciy wax da nga koy waxee ci ak xam akuk jonjoo loolu junju naa ko ci njëlbeen gi ci xam ne ci boroom xam-xam yi jàng njàngin yu wuute jàng ci ay barab yu wuute ba am xam-xam yu wóor ci lislaam ak jëflante bi muy jëflante loolu lu wér la loo xam ne ay boroom xam-xam sedd nañ ko waaye ci liggéeyam ak taxawaayam ak jaar-jaaram itam am na ci ay jaar-jaar yu rëy ci biir waxtaan wi seetlu ngeen ay barab yoo xam ne leeral na ko fa tom bi ñu doon waxtaane mooy aj ak umra li ciy diine ak li ciy aada Sëñ Seexuna ci njëlbeen gi fàttali na wax aj mooy lan moo ci leeral ko leeral ne aj ak jaamu yàlla la goo xam ne yàlla moo ko santaane mu bokk ci juróomi ponk yi mu tënke lislaam loolu ñun ñëpp xam na ko waaye ci njëlbeen gi bi muy laytaayal waxtaan wi leeral na ne wàllu attey fiq yi taxul ñoo jug tem bi ci ne kuy tamaton nii ngay defee wala kuy xiraan nii ngay defee wala kuy def leneen nii ngay defee wax leen lu nekk lan moo cay farata ak lan moo cay sunna loolu taxutoon tom bi jug dëgg-dëgg loolu leeral na ko ci njëlbeenu waxtaan wi li tax tom bi jug dëgg-dëgg mooy jubluwaayi lislaam ci aj ndax nit ñi ña ngi koy defee noona ba suñu jonni yàlla tey jii leneen loo xamante ne tàbbi na ci te taxutoon lislaam jug loola nit ñi di ko def ñu taxaw def ci ay taxaw seetlu ba tën bii leen ci ba loola ñu mën koo bàyyi te delluwaat ca jubluwaay ba tax lislaam di ko def kon loolu leeral na ko ci njëlbeenu waxtaan wi moo tax ni mu ko tanaawulee ni mu waxee waxtaan wi ni mu ko jaarale mooy fàttali jaar-jaar yu metti yi nga xamante ne ñi ñu njëkkoon ñun daan dund fii ci Afrique soowu jant leeral nu fi lislaam duggee nan la fi tasaaroo yan coono lañ doon daj ngir matale jaamu yàlla gu mag gii di aj gàllankoor yi ñu leen ci doon teg te mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay tubaab di colonisateurs yi jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko doon teg ñi nga xamante ne ñoo doon dem di mottali seen jaamu yàlla googu di aj coono yañ ca doon daj ña doon aj lan lañ fa doon jëlee jeexit yi nga xamante ne doon na ko am ci buñ dellusee ak ñoom ci seen jëm bopp ñi nga xamante ne ñoo aji woon loola def na ci ab taxaw seetlu bu ama am solo boo xamante ne lay taayal na ñi nga xamante ne ñoo fekke tey aj yomb lool mel na lu gën a bari lool te lañ fa doon jëlee ci ay ndexañteef ak ay yóbbal ak ay soppiku jikko mel na lu gën a wàññeeku loola itam day mel ne fàttale gi da ciy am solo ndax boo fàttalee mbir nam demee woon dana tax ñi koy dund tey mën a xam li nga xamante ne moo leen ca am solo kon li ñu jàpp ci waxtaan wi bokk na ca ñetti pàcc bi ci jiitu mooy jubluwaayu lislaam ci wàllu aj
mooy ak jaamu yàlla la. ñi nga xamante ne ñoo fay dem jubluwaay bi lislaam am bokk na ca mooy dëgëral ak dëggal seenu engagement ci wàllu yàlla maanaam seen war na ne yàlla ne ko li nga ñuy digal nangu nañ koo jëfe loola ci biir waxtaan fi ñu koy déggee mooy leeral ne aj coonay yaram da cee nekk ak coonay poos mooy nit ki da ci bu demee dafay sonnee waaye day génne alalam ngir door a mën a dem kon koo xamante ne yàlla jaral na ko alalam jaral ko coono yaramam loola dëgg-dëgg ku fa dem jubluwaayu ba dëgg-dëgg mooy wane ne man kat li may wax sama diggante ak sama borom mën naa koo dëggal ci ay jëf kon aj loolu la war a gën a jariñ ci njëlbeen gi loola yàlla wax na ko ca alxuraan ñi nga xamante ne dañoo gëm yàlla di jihaad ci seen alal ak seen yaram bi amwaalihim wa anfusihim kon aj dana am taxawaay boobu alladina amanu wa jahidu fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim kon jubluwaay boobu da am na solo ci ñi nga xamante ne ñooy aj ñu bàyyi ko xel waaye dana wane itam jubluwaay bi mooy tolloo gi nga xamante ne yàlla wane na ko ne nit ñi ñoo yemoo ci ay xeet ci ay askan ñoo yemoo ci kanamu sunu borom rawatina ci mbirum jaamu yàlla ndax yàlla mooy wax dane man amila saalihan min dakarin aw unsa tudd fa aw xeet kon ci aj danañ fa jëmmal yemoo googu nga xamante ne nit ñi noonu lañ yemoo ci nekk ay jaam yàlla rek nekk buur bi ñu war a jaamu bu ñu demee ca barab yooya ñëpp bokk luñ sol bokk lu ñu def bokk waxtu wuñ koy def bokk nuñ koy defee dootuñ fa ràññeeti ki am ak ki ñàkk loolu jubluwaay la boo xamante ne war nañoo fexe ba sàmm ko ba xam ne loolu ci li tax a jug lislaam ci digle aj ci la bokk na ca yi nga xamante ne da cee wàll siyaante bokku ci woon te siñ sew naa junj ko muy lu mel ne ak ndamu mooy al iftixaar mel ne ñu bari dañoo jël léegi jubluwaay lislaam yooyu wëlbati ko ci wane ne man mën naa lii mën naa koo defee nii mënee naa ko nii te loolu taxutoon lislaam jug ndax loolu day mel ne day wane am na ñu kawe am ñu suufe wala am ñu man ak ñu ñàkk loola taxul lislaam jug te day mel ne ci jamono ji am na ñu jël aj ak umra sax def ko muy wàllu googu loolu lay junj ci ne ñu bari dañ koo def rek mu nekk barab boo xam ne barabu tarfiih la barabu fowukaay la wala barabu noosukaay la wala barabu wanewukaay la ba buñ fay dem dañ fay demee aku ndamu di wan ne man def naa ko nangami yoon wala dem naa fa nangami yoon buñ demee sax di jël ay téléphone di ci filmé wu ak di ci photo wu mu mel ne ak puukare wu da ciy dugg te loolu dëgg-dëgg taxutoon lislaam jóg ndax la taxoon mu jug dëgg-dëgg mooy nit ki dem fa torxalul borom bi xam ne wuy si naa la yow yàlla yow mi nga xamante ne yaa woote ci ak jaamu yàlla nangu naa ne yow rek yaa yow jaamu ñu wuy si la ci jaamu googu loolu moo war a nekk jubluwaay bi waaye wërta nekk fu nit di dem di jël ay téléphone di ci fo ba mu fab bi am xelam génne ko ci ruuxaaniya bi nga xamante ne ca la waroon nekk fàttaliku barab bi nga xam ne fi lañ xeexee ba lislaam taxaw ba mën a egsi ci moom mu mën cee bokk teraanga ju toll noonu ku fa egg bu sa xel demee ca ñañ doon waxtaane fii barki démb ca mooy waa Badar ña xeexoon ba mu taxaw ak coono ya fa yonent bi alayhi salaam daj bañ génne ko fa yóbbu ko Madinatu Munawwara muy rawale lislaam fu fa dem sa xel dem ca loola doota la photo woo ko mbumbaay ak di fo ba di mën a génn ci li taxoon yàlla def ko ndax yàlla wax na ci xadis bu leer ci biir waxtaan wi ci ne yonent bi alayhi salaam nee na ku aj fowoo caaxaanoo dagg sante woo mel na ngi ku na la yàlla juree woon ci na la sa waajur wu jigéen indee woon ci jamono mooy set nga wicc ci ay bàkkaar te loolu ayat alxuraan ja yoo xam ne yàlla moo ko wax ne alxajju ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi alxajj loolu nag lu kuy aji ku nekk war na koo gën a bàyyi xel ñetteelu pàcc bi ci waxtaan wi mooy li ñuy wax at-tawaazun baynal ibadati wal aada mooy diggante mànda xele diggante jaamu yàlla gi nekk ci biir aj ak jëfi aada ji nga xam ne nit ñi ñu ngi ko ciy def jëfi aada ji bokk na ci koo xamante ne dañ laa may soxna su bees nga ne dama koy jox ay hadiya dama koy bëgg a saral xolam dama koy jox kon biir Màkka mu mel ne da ngay wottee mbirum aada moo xamante ne dañ ko doon jëflante nii rek da nga koy jël di ko wotteek mbirum jaamu yàlla ak di ko ca mel lu ko cay wutal loolu ñu ngi koy gis mu nekk ay mazahir yu feeñ yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy jëf am ñoo xamante ne sax seen anniversaire bu ñu fàttaliku seen bisub juddu wala yoo xamante ne mbir yi aada la yu ñu doon def di ko fésal ci di ci bégalante ñu jël ko bëgg koo yóbbu ca barab yu sell yu tedd yooyu nga xam ne ku fa daan dem ak coono bu mag nga daan toggoo mu jaral la ko
ngir nga mel ne kuy jihaad ci doolu lislaam ngir xam ne foofa da nga fay dem wuy ji wootab yàlla ndax labbayka ngay wax wuy si naa la yow yàlla kon foofa waruñ kaa jël di ko defee lu mel noonu kon diggante màndaxe diggante ñaar yooyu lu am solo la ci ñu bàyyi ko xel waaye feeñal na ci ne yéene ju sell lu mënta ñàkk la ci jaamu yàlla gu toll ne aj mooy mu am na ñoo xamante ne xëy na fañ daan dem di fa yóbbu seen alal di dem di tukki yu bëri léegi defatuñ ko ngir dañoo jël foofu ñu doon dem di tukki di féexal seen xol ñu jël féexalukaay seen xol muy wéttali ko yonte bi alayhi salaatu wasalaam yàlla mën na leen gan fañ daan dem di fa joxe seen alal gis nañ ne dem ca barabu yonte bi alayhi salaatu wasalaam di fa gën a nàmm seen ruux di ko gën a suuxat moo leen gënal dem ci yeneen barab ci ay barabi tubaab dafa def loola ñooñu itam buñ sellalee seen yéene la ñuy def dara du ko gën a baax kon nekkul ne ku jug rek di ko def ay yoon dañuy jàpp ne la muy def baaxul waaye ca yéene ja lay aju ak ca defin wa leeral na ci biir waxtaan wi itam ne ak xam mënu cee ñàkk kuy aji da ngay xam ne jëfi lislaam ngay defi kon war ngaa xam la ca war ca ay atte ak la nga xamante ne dañ ko ci wattandikuloo te mën a yàq jaamu yàlla gi la tax a jóg nga mën koo bàyyi kon dëgg-dëgg ak xam war na ci am mooy ak dégg goo xamante ne nit ki war na koo dégg li muy def lu mu doon mu xam ko ñetteel bi te mooy jeexitalu li mu jëntale mooy ñu bàyyi xel tawféex yi nga xamante ne yàlla defal na ko xeetu Sénégal ci lépp lislaam loolu nag Sëriñ Tuubaa bu baax mii ñu nekkal bokk na ci li nga xamante ne moom la ñu liggéeyam bi ci meññeen mooma ca la bokk mooy lislaam am nañ Sénégal am nañ ab cër ca loola ca lañ leen faggule ca barab yooya ñuy mën a dem te tënkuñ leen tënk gu metti giñ tënk ñeneen ñi loola itam leeral na ci taxawaay yu am solo waaye bu ña fay dem buñ dellu see itam lañ fa doon toggoo ci ay jaamu yàlla ak melokaan yañ fa meloo woon ñu fexe ba jikko yooyu ñu bañ a tàqalikoog moom buñ dikkee bañ rek aw tur dese leen ci waaye ay jikko yañ faggoo foofa ci ak sell ak mbaax ak bëgg jaamu yàlla ak di tudd yàlla lu bari ak di ko sant lu bari ndax yàlla ca aaya jam jàngale foofa da wax na ngeen tudd yàlla te di ko sant kon tudd yàlla gu bari googu ak sant yàlla gu bari googu bu ñu dellusee jóge ca barab yu sell yooyu ñu indaale ko taqoog moom ba booba yàlla di dëkk ak coobareem kon suñu seexu naa ñu ngi lay sant bu baax waxtaan wi am na solo lool li ko taxoon a jugi itam te bàyyi loo xel jaamu yàlla gu réy gii ñu delloo ko fa mu nekkoon day mel ne loola ñi ko doon topp danañ ko bàyyi xel bu baax a baax incha allah ñu ngi santaat mboolem mbokk yi nga xamante ne ak kilifa yi nga xam ne teewee nañ jotaay bi yépp di sant yàlla ci mujjantal gi suba incha allahu taala ni ñu ko baaxoo amalee danañ fi indiwaat beneen jotaay boo xam ne danañ waxtaan ci alhijratu fi manzuril islam tukki ni ko l'islam gisee wala gàddaay wala yu ni demee ñu ngi ci ànd ak borom xam bu mag di docteur Serigne Khadim Silla incha allahu taala ñi am ay laaj yu ñu bëgg ñu tontu ko ci fatwa yi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ñoom itam mën nañoo jaarale seeni laaj ci jumtukaay yi nga xamante ne ñu ngi fay jaarale laaj yi bokk na ca numéro bi di 78 689 28 28 am na whatsapp ku ci bind message itam ñiy saytu loolu danañ ci jot te dañ ko jàllale incha allah di sant mbooleem ñi nga xamante ne ñoo doon jàllale waxtaan wi li ko tàmbalee ci jumtukaayu xarale yi nga xam ne daayira bi moo ko moomal boppam di ko saytu ak mbooleem jumtukaay boo xamante ne danañ ca jaarale ay wax wala lu ñuy ay wala ay image yu ñu mën a gisee nit ñi ba nit ñi mën a topp waxtaan wi ñooñu itam ñu ngi leen di ci sant ca tasaare googa yàlla na ko yàlla def muy tasaareeg lislaam ak tasaareeg wooteeg sëriñ bi te fay leen ca aw yiwu kawe njortu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.